jaaraama Seex Ahmed Tijaan ci yawmu Xunayn ca la yonent bi yége dëgg dooleem ak mbooloom ca la Sayiduna Abu Bakar wax ni tey kenn duñu xeeb ndax néew waaw kenn duñu xeeb tey ndax néew waaye keroog yàlla bàyyi na ko yéeféer yi gañe ko te ñi mu bokkal famille am na ci ku ko jox 3 junni xeej la ko dimbale xeej bu ñoo jam góor 3 junni ci boobu jamono jullit yi 10 junni lañu woon ak ñaar ca xare ba am na ku ko dimbalee ci famiyam 4 téeméeri mbubbi xare yu jaasi mënul dog waaye keroog yàlla bàyyi na ko ñu gañe ko pour wax la ni ku sañ la sañu ñu mer laqad nasarakum allahu fi mawatin kathira laqad nasarakum allahu fi mawatin kathira wa yawma hunayn id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat ثم توليتم pour won la ki mu àndal ni mu sañi ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين 10 junni jullit ak ñaar ñépp daw wacc fa yonent bi ak jullit yu néew yu dëggu yoo xam ne bu yonent bi bougé wul rekk duñu bougé mën na nekk yonent waaye ëpp leen jom waaw waaw yàlla weer ñi daw wallaytu mudbirin ku ne fa nga làqu dugal fa sa bopp maa ngi janoog yow